الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله bokk yi noo ngi sant yàlla sunu borom tabaraka wa taala di julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam di leen nuyu ca lislaam muy assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. gannaaw loolu noo ngi ñaan yàlla sunu borom subhaanahu wa taala moo boole nu saxal ci siraatal mustaqim defal nu jàmm ci àdduna defal ñu ko yawmal qiyaam te defal ko mboolem jullit. kon alhamdulillah nu fas yéene dellu si waat ci sunu fàttali yi nuy amal tey fàttali gi mu ngi doon tafsiir. fàttali giñ mujjoon a amal ci tafsiir mu ngi nekkoon suratu taariq. tey insha allah nu fas yéene tàmbali ci doorub suratul buruj muy wassamaa'i daatil buruj. saar wi nag wax nañ ni sabab bi taxoon mu wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jamono ba nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ma nga woon Makka. waa Quraysh ña nga xamoon gëmunu yàlla ci ñoom daan mbugal saxaaba yi nga xam ne jot nañoo gëm yàlla gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam ñi duggoon ci lislaam doonoon ay saxaaba dëggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waa Quraysh ya nga xam ne gëmunu woon yàlla dañ leen daan mbugal yu metti lool, façon mbugal bu ne rek nu koy teg ci kaw saxaaba yi ak di leen buntu xataal ak di leen bëgg génne seen diine ak lañu gëm. loolu metti woon lool sunu borom tabaraka wa taala nag wàccee saar wi ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam di bëgg dalal xelu saxaaba yi waaye dalal xelu yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci di leen fàttali ni am na ñu fi nekkoon ñoo xam ni dañ daan mbugal ña gëmoon yàlla te ñooñee lañuy rëy kàttan ñoom ñépp faagaagal naa leen jële leen fi. waaye it ñooñu nekkoon fi ñu leen daan mbugal dañoo muñoon dëggu woon ca lañ nekk, seen borom tabaraka wa taala dana leen dencal aljanna ju kawe lool. sunu borom di ko nettali ci saar wi di dalal seen xel ci loolu ak di wax lan moo tax ñu daan mbugal ñooña. kon loolu mooy sabab bi. saar wi nag saar la woo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko faral di jàng lu baree bari ci bu daan julle gee daan na jàng ñaari saar yi nga xam ni moom lañ tuddee as-samaawaat muy suratul buruj ak suratul taariq. ràkka bu njëkk bi mu jàng was-samaa'i daatil buruj, ràkkab ñaareel bi mu jàng was-samaa'i wat taariq. di saar woo xam ne nag wu màgg la lool, ndax du azar yonent bi alayhi salaatu wassalaam daan ko tëjee ak julle muy julle gee saa yu nekk. kon loolu mooy suratul buruj. sun borom tabaraka wa taala gannaaw bismillahi arrahmani arrahim yàllaa ngi wax ni wassamaa'i daatil buruj. yàlla mi ngi waat ci asamaan si nga xam ni dafa am ay yoon am ay jaaruwaay. asamaan xam nañ ko mooy li nu tiim di ab tànt boo xam ne mi ngi tiim àdduna yépp te amut dara lu ko téye, amul keno, amut lu ko téye, amut lu ko takk ca kawit. ci kàttanuk sun borom bi la tàllalee tànt bu tol noonu mu tiim àdduna te dara téewu ko, te it amul benn bën bu ca nekk. sun borom nee na asamaan soosi nag dafa am ay yoon. bokk na ca yoon ya mooy yoon wa nga xam ni ca la jant ba di jaar. bokk na ca yoon wa nga xam ni ca la weer way jaar, ak yoon ya nga xam ni ca la biddiw di jaar. loolu yépp nag mi ngi bokk ci kéemtaanuk sunu borom ak màggam ak kàttanam. kon sunu borom a ngi waat ci asamaan sa nga xam ni dafa bari ay yoon, am ay yoon ak i jaaruwaay. waaye sunu borom di waataat ni wal yawmil maw'ud, yàlla mi ngi waat
ci bés bi nga xam ni mooy bésub yowmal qiyaam nga xam ni moom la joxe dig daje yàlla sunu borom moom ak bindeefam yi fa nu war a daje ëllëg yowmal qiyaam fa ñu war a daje mooy bésu penc di yowmal qiyaamati kon loolu mooy bés bi nga xam ni mooy bés bi ñu joxante rendez-vous bés bi ñu joxante dig daje yonent bu fi mas a ñëw buy waar di wax dig daje ga mooy yowmal qiyaam kon sunu borom a ngi waat ci loolu waat gim ci waat nag asamaan lu màgg la lu bari kéemtaan la boo koy càmbar yoon ya ca nekkit kazalika lu màgg la bari kéemtaan bés bii di yowmal qiyaam di bés bu màgg lool bu bari ay kéemtaan yu fa ne waaye sunu borom nee na wa shahidin nee na mi ngi waat ci ka nga xam ni mooy seede wa mashhud ak la ñuy seede képp kuy seede ak la muy seede rek sunu borom a ngi waat ci loolu lim ci bëgg a wax nag ak tàmbale ko mooy lu am lu ne rek sunu borom fekke na ko xam na ko lépp lu am lu ne am na ku ko fekke am na ku ko xam looloo tax sax ci lenn ci borom xam-xam ñi ngi wax fii ni yowmal qiyaam li tax borom bi di ci waat ginnaaw bi mu waxee wal yawmil maw'ud nee na yowmal qiyaam sunuy loxo mooy seede jëf yim daan jëf tànk yi di seede jëf yim daan jëf bët yaag gémmiñ yaag maanaam cëri doomu aadama yi ñooy seede lañ daan jëf ci àdduna sun borom di waat ci loolu ak na mu man nar a mel kon kenn ku nekk loo def fii ci àdduna rek yowmal qiyaama ngi ñëw la ko doon def cër ba ko doon def ci yow dana seede ni maa ko doon def heure sàngam ak bés sàngam yàlla ngi waat ci lépp luy seede ak la ñuy seede képp kuy seede ak la muy seede léegi nag waat gii la sunu borom waat di ñetti yëf borom bi tabaaraka wa taala nag moom rek am sañ-sañ waat ci lu ko neex ci ay bindeefam waaye ñun bindeef yi nag dagganul ci ñun ñu waat ci lu dul ci yàlla subhanahu wa taala ndax waat ci lu dul ci yàlla kooku ak bokkaale sunu borom la tabaaraka wa taala yonent bi moo ñu ko jàngal sallallahu alayhi wa sallam bi yàlla waatee ba noppi lu mu wax mu ni qutila asxaabul uxduud fii ak ñaan la ak rëbb la qutila rayef na rëbbees na maanaam yàllaa ngi ñaan ni yal na alaku yal nañu rëbb asxaabul uxduud ña nga xam ni ñoo nekkoon borom kambu ya lu mu ci jublu danaa ci dikk insha allah annaari nee na muy sawara soo xam ni su tàng la lool daatil waquud di borom takk-takk bu métti yàlla sunu borom lan la jublu ci borom kamb ya dafa am jamono boo xam ni dafa am benn dëkk am ñu fa gëm yàlla di topp yàlla ca nañ ko bëggee am benn buur bu fa nekk boo xam ni d'accordul ci ñi gëm yàlla d'accordul ñu topp yàlla ndax moom li mu bëggoon mooy ñu def ko yàlla def ko benn buur saa yu xëyee rek day won ay soldaaram ni man maay benn yàlla bi man maay benn buur bi na ma ñépp jaamoo fekk ca dëkk ba am na benn ndaw bu fa nekk boo xam ni histoire bu gudd la lool bu ma ko andi woon daanaka lool rek day doy fàttali gi waaye ma dagg ko rek tënk ko ca dëkk ba amoon na benn xale boo xam ni dafa nekkoon doonoon jàmbaar lool yàlla dimbali woon ko mu am xam-xam daan faj ay silmaxa daan faj ñu laagoo ak yu mel noonu ànd ak loolu nag lépp mi ngi koy defee ci kàttanuk sunu borom mi ngi koy defee ci màgguk sunu borom ci ndigalu borom bi tabaraka wa taala ci gëm yàlla ak tawxiid benn bés am na ku ñëw ci moom doon silmaxa ëndaale addiya yu baree bari bi ñëwee ci xale bi ñu ni ko boo nu fajalee silmaxa bii kat addiya yi yépp yaa ko moom bagage yu baree bari la yaa ko moom xale ba ni leen man de fajuma waaye yàlla sunu boroom mooy faj ñu ne ko déet ñun de dëkk bi benn boroom lañ fi am muy buur bi mu ni déedéet benn boroom lañ am muy yàlla mooy saa boroom mooy seen boroom ci la xale ba fàttalee ña fa nekkoon ba kooka gëm ca yàlla ca jataay ba bi xale bi ñaanee ci ndigalu sunu borom yàlla dogal kooka wér ba mu wéree moom ci la gëm yàlla continuer benn bés kooka dem ca buur ba xam laaj ko ni ko ku la faj mu ne ko xale balekat moo ma faj ci kàttanuk boromam mu ne ko kuy boromam xanaa man
mu ne ko déedéet boromam mooy yàlla sunu borom bi mooy boromam mooy di sama borom mooy seen borom. buur bi nag loolu metti ko lool ndax am nañu commencé di gëm beneen buur bu dul moom buur bi loolu metti ko lool. mu woo ña nga xam ne ñoo jàngaloon xale bi kenn ci ñoom ku makka buur bi ne ko kan mooy sa borom kooku ne ko yàlla mooy sama borom di sa borom. buur ba digle ñu wutal ko si mooy loolu menuisier yi di dagg dénk yi daal di xaaj bopp bi dagg yaram wi yépp ba mu xaaj doon ñaari parti mu rey ko ci kanamu gone gi. mu woowaat keneen ka ca des wax ko loola kooka ne ko yàlla mooy sunu boroom. buur ba daal di reyaat kooka. bëggul rey xale bi ci situation bu mel noonu nag mu woo ay nit ni leen jël leen gaal gi dawal ko ci géej gi bu ngeen demee ba ca digg géej ga ngeen tabbal xale bi ci digg géej gi mu faatu loolu mooy mbugalam moom. biñ demee ba ca digg géej ga xale bi ñaan borom bi ne ko allahumma kfinihi bima shi'ta yàlla nag ma dimbale ci ñii yàlla nag ma dimbale ci ñii. sun borom dogal gaal ga këpp ña ca nekkoon ñëpp faatu xale ba mucc. xale ba muccee dellusiwaat ci buur bi gis ko laaj ko xale bi ne ko ñooña faatu nañ sun borom muccal na ma. buur bi joxewaat ndigal ni yóbbu leen ma xale bi ba ca montagne ya ngeen yéeg ba ca kaw ba max ko mu daanu. nu jëlaat xale bi yóbbu ba ca montagne ya bañ àggee xale bi ñaanaat sun borom ni allahumma kfinihim bima shi't yàlla nag ma dimbale ci ñii. yàlla sun borom dogal ñooñu seeni tànk tarxiis ñooñu daanu ñàkk seen bakkan xale ba mucc. xale ba dellu siwaat ci buur bi mu dellusee ci buur bi laaj ko mu ne ko ñooñu dee nañ. buur bi jaaxle lool. xale bi ne ko buur soo ma bëggee rey day ni ngay def mooy danga may takk ci garab wala ci benn bant jël fet nga daal di natt ba mu janoog sama xol bi wala sama bopp bi nga xëcc nga daal di wax bismillahi rabbil gulaam nga daal di tudd yàlla mi nga xam ne mooy sama borom man gone gii su boobaa di ma mën a rey. buur bi defar fett natt ba mu jub ci bopp xale bi daal di ñoddi ni bismillah rabbil gulaam daat ni maa ngi tudd yàlla mi nga xam ni moom xale bi mooy borom gone gi daal di wàcc fett googee moo rey gone ga. ba ko buur ba dóoree gone ga rek daal di dem yoonam. ñu baree bari nag daal di gëm ni kon xale bi am na beneen buur bu dul buur bi am na buur bu ñuy wax yàlla subhanahu wa ta'ala. ca la mbooloo mu bare gëm yàlla ci situation booba. am ku dem ca buur ba ni ko yow de buur ñetti nit rekk gëmoon yàlla ci dëkk bi nga mer ba leen di rey tey nag mbooloo mu bare gëm nañu yàlla di wéetal sunu borom tabaraka wa taala muy jenn yàlla ji. ca la buur ba meree nag loolu mooy histoire bi gudd na lool nag waaye dama ko tënk. ca la buur ba meree nag digle nañu gas ay kambu yu yaatu yu rëy bañ ko gasee ba mu xóot buur bi digle ñu taal kamb ya def ci am matt ba mu fees taal kamb ya. bañ taale nag muy bërëxi ak mat ak tàngoor wu metti an naari daatil waqud. ca la buur ba diglee nag nañ fa sànni képp ku gëm yàlla. ñu tàmbali jël nit ñi gëm yàlla di leen fa dóor di leen fa sànni di leen ca bamax ba am na benn soxna ci ñoom boo xam ne gëmoon na yàlla yoroon xale bu ndaw. ci la waxee ne xale bi de yoonam nekkut ci kenn waru kaa dugal ci sawara si. xale ba sunu borom may ko kattanuk wax. xale ba ne ko yaay bul weddi mukk yàlla li nga nekk mooy dëgg d'accordal nga ànd ak ñii ci mbugal mi ndax yaa nekk ci dëgg bul weddi yàlla mukk. loolu ci kattanuk sunu borom la. bi ko yaay ji déggee xale bi wax ko yaay ji ànd ak ñoom dugg ca kàmbuk sawara sa. kon loolu mooy mbugal ma buur ba defoon. histoire la bu gudd mbokk yi waaye tënk laa ko def rek. loolu mooy asxaabul uxduud. yàlla mu nu ñooñu nag ña def loola yàlla na leen yàlla alak yàlla na leen yàlla rey. xam nga su yàlla miy rayee di alage su ñaanee alak ñii ñooñu am nañ problème. kon mbugal yàgg naa am ci àdduna ci ñi nga xam ni gëm nañ yàlla maanaam ci ñi gëmut yàlla di mbugal ñi gëm yàlla. loolu nag nañ ko bàyyi xel day am ba suñu jonn yàllay tey ndax léegoo rek nit yëkkati kàddug sunu borom alquranul karim ak sunnay muhammad sallallahu alayhi wa sallam yëkkati kàddug tawxiid ay nit dégg ko mu metti leen lool ñu tàmbali di teg ci daram bi lu ñaaw di ko tuumaal di ko buntu xataal di ko fakkastal lu nañu di ko def ngir lan ngir bañ mu yëkkati kàddug laa ilaha illa allah am na ba tey.
am na ba tey da di nag bu njëkk ba moom mën ngaa rey mën ngaa def loolu neex problème du am tey nag mënoo rey kenn mënoo rendi kenn ak yu mel noonu moo tax wax yu ñaaw ak jëf yu ñaaw la ñuy utiliser ak yi saaga yu metti di ko utiliser ngir lan di ko teg ci derub ñi nga xam ne ñi ngi woote ngir yàlla dong ngir rasulullahi dong loolu moo ci nekk. kon mbugalum sawara si dafa metti lool moo tax yàlla jël ci exemple ni leen yéen saxaaba yi muñ leen dana jeex am na ñu ko defoon ñu dëgg woon ci lañ nekk. loolu tax nag ñu ni mbugal lakk nit kenn du ko def ci àdduna lakk nit moom boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci kenn waru ko mbugalee ci àdduna nit xanaa lu dul benn wuute bu ndaw ci ka ñuy wax góor jigéen ki ñuy wax góor jigéen moom am na boroom xam-xam yu ne nañ ko taal kon jëf jooju jëf ju ñaaw la waaye boo ko seetloo danañ mbugal nag ci àdduna nit teegu rek dana njaaloo yàlla dig la ñu dóor ko téeméeri yar loola lu tax du pour soxor waaye bëgg bàkkaar bi wàcc ko léegoo-léeg nit njaaloo am soxna wala borom kër yàlla dig la ñu xaañ ko ay xeer ba mu faatu loolu du soxor waaye dafa bëgg bàkkaar bi wàcc ko sun borom jéggal ko ci lam def noona ak yeneen waaye nag taal nit kooku sun borom dogalagul ni nañ ko mbugalee kenn xanaa borom xam-xam yu néew yu wax ni nañ ko mbugalee ki nga xam ni ab góor jigéen la ndax góor jigéen ñi sunu borom dafa wàcce woon ci ñoom ay xeeri sawara loolu mooy asxaabul uxdud mbokk yi nee na nag sawara la su tàng id hum alayha qu'ud yàlla mu ni ña def loola booba ña ngay toog di gis loola di am maanaam ña taal kàmb ya ña gas kàmb ya taal sawara ya ñi ngi toog janoog jullit ña ñu di leen sànni ca kàmb ya ña ngi ko fekke yàlla mu ni ña ngi ko fekke id hum alayha qu'ud te ñoom day ña nga toog ca wetu kàmb ya di gis lañuy def jullitu yàlla ya di gis lañuy def ñi gëmoon yàlla wahum te ñoom ala ma yafaluuna bil muminina shahud yàlla mu ni ñoom day li ñu def ci jullit ñi ñoom ñépp ñi ngi toog di ko seede di ko fekkee maanaam li bëgg a wax mooy loolee ñu def jël nañ seeni responsabilité toog nañ fekke ko kon yawmal qiyaam sun borom dana leen ci atte ndax fekke ngeen ko yéen a ko def te ay jullitu yàlla lañ defuñ leen dara ngeen def ko yéen a ko fekke booba kon yawmal qiyaam day leer yéen a ko def maanaam jël leen seen responsabilité assumer leen li ngeen def fekke ngeen ko kon yawmal qiyaam yéen yàlla dina leen atte ci loolu yàlla nag mu ni wa ma naqamu minhum illa an yuminu billahi al aziz al hamid wa ma naqamu yàlla mu ni ñooñu jullit ñooñu day mbugaluñ leen mukk ci dañoo tooñ wala dañoo def njombe wala dañoo wax luñ wërata wax wala dara waaye nag yàlla mu ni mbugaluñ leen lu dul ni illa an yuminu lu dul dañoo gëm rek billahi ci yàlla al aziz yàlla ma nga xam ne mooy ka am kattan ka not lépp alhamid yàlla ma nga xam ne moom rek la ñu war a sant ci sunuy wax ak ci sunuy jëf kon day ñeene ñu mbugal yàlla mu ni mbugaluñ leen ci dara kenn santu leen luñ bañ a def waxuñ njombe defuñ kirim waaye dañoo gëm yàlla mi nga xam ne mooy kenn yàlla ma nga xam ne moo am kattan ci lépp yàlla mi nga xam ne moo mën lépp su ko neexoon défendre leen ca loola waaye bàyyi na leen ñu def loola seet ba xam ñooñ danañ gëm yàlla ci dëgg wala déet waaye it ñi la yowmal qiyaam sun borom mën leen a atte ci atte goo xam ni ñoom lañ yeyoo kon loolu mooy mbir mi mbokkum jullit ba tey lii dafay am mbokk dañoo dem ci réew mi nga xam ni ci lañ nekk wala boog ci adduna bi dafa gën a bare nag fii mooy su fekkee yaa ngi wax dëgg di wax yàlla yonentam yem ca su yàggee yow dañ naan yow defkatu kirim nga am na dëgg yoo xam ne boo ko waxee ci réew mi ñu ne la def nga kirim wallahi boo ñëwoon taxaw ni amul benn sëriñ bu mën a yóbbu nit aljanna dañ naan la def nga kirim wala wax nga kirim te loolooy dëgg yàlla ko wax ci alquranul karim nga ñëw ni amul kenn ku am sañ-sañ ëllëg yawmal qiyaam da ngay dégg léegoo ci ay waxtaan ñu naan diw àgg na ci garaatu yàlla diw dégg naa benn kàddu yi ci réseaux sociaux yi ñu ni diw yàllaa jël jëmbam jaxase ko jëmmam moom boo laalee diw laal nga yàlla boo laalee yàlla laal nga diw boo taxawoon weddi ko ñu ne la def nga kirim mën nañ la caa duma yu metti lool mbaa ñu taal sa kër mbaa ñu rey la sax ci ñi nga xam ni dañoo xër lool ca loola balan dañuy gën a bëgg ñooñe ci yàlla yuhibbunahum ka hubbillah
dañuy bëgg ay nit ba mu raw ni ñu bëggee yàlla. nga dégg ku ni kat yàlla sunu borom dafa jël àdduna xaaj ko ñaar, jël xaaj bi jox ko diw, jël xaaj bi moom ko. diw su bëggee jël ci xaajub yàlla day jël lu ko neex, te yàlla bu bëggee jël ci xaajam tàggu diw. loolu du dëgg mbokkum jullit, loolu du dëgg. sunu borom a ko weddi ci alquranul karim, rasulullahi weddi ko. yow soo ko waxee ñu la def nga kirim. déedéet du kirim, dëgg nga wax. même boo ciy dee dëgg nga wax mbokkum jullit. même booy dee ci kàddug Allah defoo kirim, dëgg nga wax. moo tax ma ne la li amoon démb ba tey mi ngi am. ay nit dañuy taxaw cib télé, adduna yépp di ko seetaan, ñu jël cërub yàlla jox ko keneen. ñu jël cërub yàlla jox ko keneen. ñépp ne eskay nga bëgg a jël nag cër booba ñoddi ko delloo ko sun borom, ñu ne la def nga kirim wala wax nga erreur wala wax nga musiba. allahu akbar. mbokkum jullit nu bàyyi waat xel bu baax ci sunuy gëm-gëm. ba ca des mooy yàlla mu ni wa ma naqamu minhum illa an yuminu billahi al aziz al hamid. yàlla moomi mooy kan? alladi, yàlla mooy ki nga xam ni lahu ñeel na ko mulku samawati wal ard, mbugalum mulku samawati wal ard, nguuruk asamaan ak nguuruk suuf. yàlla moom asamaan moom suuf moom lépp, kenn amu ci cër ku dul yàlla. yàlla mu ni wallahu, te moom yàlla day ala kulli shay'in shahid. yàlla day shahidun aji seede la, aji fekke la, ala kulli shay'in ci lépp lu am ci àdduna fekke na ko, xam na kañ la am, xam na kañ lañ ko def. kon mbokki jullit yi, fàttali gi mi ngi mel ne mi ngi bëgg a gudd. nu tënk ko foofu insha allah ba beneen yoon ñu yeggali insha allahu taala. yal na nu yàlla defal jàmm fi dunya wa fil axira te defal ko mboolem jullit. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.